am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko for life de xamal ni maa ngi ci sa wet buy tawalaawe nay waabe xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama aajana waaw yaay sama aljana ci ki nga bëgg ma bëgg de ki bëgg ni mu mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la mere dangay feebar di lox di liw si biru bëggeel metti na bëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool lool tuutuy ci bi dara papa wiyo Ça va? Yeah, ça va? Cool. Nice. Yaa ngi am jàmm. Ça va. Naka tey? Tey ngi nii rek. Yaa def bel nii. waaye gis na. waaye noonu la. da ciy baax. est-ce que xamu leen. tey dama kontaan. kontaan si naka. mu ñëw nii rek fekk la nga toog nii entraîné sa kër. waxu ko fii rek nga may wax. Hello. Oui. Bonheur, naka mu? Maa ngi si jàmm kay. Bàyyi ma waay ngir yàlla. Même pas ça. mais bon je te comprends parce que bon majorité jigéen ñi dem salle ñëpp lenn rek moo leen yóbbu salle jaayu wane seen forme. Absolument. dëgg la rawatina nag jigéen ñi nga xam ne dañoo am jëkkër. non sérieux dañuy dem salle di wane seen forme comme si que amuñu jëkkër xalaatuñu seen i njaboot. xam nga wàllum salle moo demee noonu ñii dañuy dem salle ngir entraîner ñii dañuy dem salle ngir wanewu te loolu lépp amul sens salle moom boo fa nekkee defal li la fa indi nga dem sa yoon. naka mu déedéet naka liggéey bi. ça va ba sonn.
Sénégal ñu ngi ñëw ñu ci jàmm waaw bu baax waxtaan laaj yi absolument en plus tamit su fekkee da nga am jëkkër ngay sol lu correct c'est la moindre des choses hein. Bah oui. loolu moom dëgg la À part ça lu bon nag ça va man lu ma jaaxal leen kese la de ah bon man dama nekk di la xalaat léegi man mi gis sama bopp gis la man mi ah bien sûr est-ce que gisoo ba may ñëw non du tout gisuma la ba ngay ñëw parce que su fekkoon dama la gis li nga sol nii dina méngóog bi may xalaat la nga solo mais solo woon li ah bon ouais mais sa xama leen li xel di xalaat moom la xol di yeeg ça moom c'est vrai bon na nouvelle bi neex na de takk chaque jour lu ma neex nga may waxal bii tamit de bii de moo ci dàqati moom xaaruma ko woon heure bii daal xaw ma sa instant bi lan laay wax boo bëggee dégg dëgg daal sama xol sedd na mbëggee la demee noonu rek absolument t'as raison parce que làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk yow sa wolof yi boo ko déggee ah waaw kay ma tegal la si leen nag olof Njaay nee na kenn toog si der yow yàpp de loolu moom dëgg la te leer na ma ne olof yooyu mosoo koo dégg suma kaa dégg waaye mais daf may neex trop su may entraîné di la gis sama wet parce que loolu daf may dundal ah bon waaye daf ma doon neex trop mais xam naa ne doo am temps bi mais bëgg naa ñu dund vraiment suñu love story Inch'Allah t'inquiète pas est-ce que pare nga pour loolu bien sûr Inch'Allah léegi man dangay xaar après ma waxtaan ak sama yaay te du ko bañ te bu ma waxtaanee moom ba pare mu woo sama bàjjen parce que moom mooy sama lépp chaque jour loolu laa lay wax affaire xam naa ni daal du yàgg moom parce que samay parents duñ ko bañ li ma bëgg dëgg est-ce que di nga ma ko mën a jox c'est toi que tu choisis et je te choisis encore tous les jours sama xol gën a tinaa féex kon jeex na rek Sénégal jëm kanam dama lay bañ a taxal waaye kon bon ma defal la sax câlin yàq ko de yàq monsieur dara bëgg nga lool may ma ko wala ñu may la ko jugal yow allez vas-y waaw baax na ba ci kanam dégg nga ok bye oh sama set na jëkkër ji takk la ma wax de takk yi da xaar ma man li ci moom du man ca kanam ama jug léegi dem waxtaan ak sama yaay mu woo sama bàjjan ñu waaj xew yaay sama àjjana waaw yaay sama àjjana ki nga bëgg ba bëgg de ki bëggee ni mu mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki
bëgg ba bëgg ko ay su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru bëggeel metti naa bëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool boy papi boy maa ngi jéegul nag dafa amoon temps yi quoi man ak yow métti na woon trop nag mais bu ma ko jàppee nag parce que xam nga yow la mooy amul parce que booy bëgg naa ko bëggal boo xam ne nii jaarul mu nekk mais maa ngi jéegul wér a wér. waaw sooy yaa ngi sëngam de sooy lu xew nga xam yaa ngi cool maa ngi sant yàlla bu baax lépp jàmm waaye cool ni naka waari yaa ngi sëngam de lu xew xanaa daa am benn xar bu wàcc bakkan moo gën a foor xar te suñu borom da ko jël ah lu xew waa jàmm jibi waaw sama waay nga am ñu ne bokk waaw te man lépp lu ma nekk suba ba ngoon rek dara ump la ci dëgg la jibi dafa am sama benn rakk boo xamante si ni maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay waaw xamatuma ci lum ne te man leer na ma ni daa dugg ci gaal yi te gaal yi ku ci dugg pour nga mucc ci lu jafe la ah dëkk bi de instant yi nii fii ñu toll nii kooku ñu gis dugg na si gaal wala tukki na ñaar yooyu benn nga si gis fii nii jamono ji ñu toll nii moom instant yi nii foofu la ñëpp toll instant yi nii. David amul benn problème yow suma gaañ nga suma frère nga amul benn problème benn affaire rek laa lay dolli mooy bu ëllëgee ak ku mu mënta doon ci àdduna bu problème amee ñëwal nga laaj ko lan moo xew quoi pas ngay réagir noonu parce que man dama laa comprendre rek xam ni li la dal mën naa dal ku nekk te dafa metti moo tax ma comprendre la rek mais loolu dara yow sama frère nga sama lépp nga frère. li nga pape soo gisee li yëpp xew sax parce que benn jour laa romb fee rek gis nga toogal booy bi booy ma jalouse booy sérieusement ma jalouse moo tax koroog ba ma ñëwee fii xaw a yëngal noonu mooy xam nga rek. non jour boobu nag man maa def erreur ndax li tax ma def erreur mooy bi may dem ci booy bi mënoon naa la wax ni la David maa ngi dem Europe rek. maa ngi lay wax sama rakk yoo xamante si ba ma ko gëjee gis yàgg na xaw ma ndax dund ñu dund xaw ma ndax dundul nga may naan ay Europe ji man kooku rek laa am ko ma bokkal ndey ak baay gisatuma ko déggatuma ko te man xam naa ne sama xel ñaaw na trop est-ce que dinaa ko gisati ci àdduna man même bu fekkee ni woon dafa génn àdduna su ma mënoon a xam fi ñu ko denc sax damay gënal su ma mënoon a xam fi ñu ko suul au moins mu leer na ma ne sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay moo nekk nii sama xel dina mën a dal mais xaw ma. mais saa waay tukki dugg ci gaal yi ak dee sore nan de daa dugg ci gaal yi la nga bëgg a jàpp ne dee na loolu mënut a nekk de sore na ak dee de dugg ci gaal yi. man nan laay def pour jéem koo gis wala ma jéem a xam sax fu mu tëdd man même bu fekkee ne dafa dee sax damay xam ne suñu borom moo ko jël ndax fii moom ñëwuñu fi pour éternel dañ fay ñëw pour mission rek bu jeexee dañuy ñibbi mais au moins su ma xamoon ndax moom mi ngi dund wala dundul damay gënal. waaw mais moom buy dund moom bu fekkee doo dugg ci gaal buy dund moom dangeen ko yëg ndax bu demee ba yegg moom bu yeggee ci jàmm dana na leen message moom force dana kër numéro kenn moom. xam sama numéro. sa numéro yaay non loolu mënut a nekk
risque boobu kay du ko jël moom dugg ci gaal te xamul benn numéro loolu du ko jël. mais xam nga rek comme que maag yow détaillé nañ ci ma ne coolu naa dem te bi ma demee waxtaan naa ak moom waxtaan nañ lu bëree bëri mais David su ma la nëbbul rek booy mi ngi ci leneen quoi. ah bon te yow góor yàlla nga jigéen jomb la quoi mën nga am lu nekk ci àdduna booy bi waxtaan nañ waxuma la ko nag pour yàq seen diggante waxuma la ko pour dara gis nga àdduna bul ni kenn bàyyi sa bos jàpp sa mbos du xel waxtaan ba jubóo rek moo fi nekk te bu ñu waxtaanee ba sonn jubóo mënul am na ku nekk def lee ko neex mais man su ma doon yow nga toog sama position dinaa bàyyi mu sedd parce que xam nga tax booy bi dalay yàpp te yow jigéen waru laa yàpp ci àdduna gentleman nga. gis nga Pape man jantal laa booy nga genre jigéen ñi moo tax suñu genre góor joxatuñu benn jigéen seen xol. waaw yaa ngi koy sentir. non sérieusement parce que lii moo tax ma ñëw di la songu nii di la booy ñuy rayante fii booy jëriñu ko booy. David yenn bëgg yi rab da koy def de yow bu dee da nga bëgg booy ba tax nga nar ci xeex ak man ci booy yoo xamante ni si jëriñu ko non benn affaire daal laa lay wax su ma sañoon ni nga nekk nii nga continuer noonu quoi ndax benn jigéen jomb la jël sa temps xool xale bu baax nga nekk ak moom tourner la page quoi. en tout cas daal instant yi képp gel bu ñëw xam la lay jàppee sama jaaro laa lay jàppee xoolal di tekk takkaat takk tekkaat parce que booy ay doomu raam lañu booy. di takk di tekkaat tekki yaa ma gën a xam booy parce que ay doomu raam lañu. mais yow daal li ma la wax nekkal ci sa jàmm comme ni firi dund li nga fekke na la jàmm soroon. mooy instant booy xam en l'aise firi ba booy xam nga eggali sama kii lee booy parce que yaa xam mooy loolu daal. waxu tukki doo ko bàyyi. sëñ Europe mooy lépp instant yi nii fi ñu toll nii jamono yi ñu toll nii Sénégal fii dara amu fi dara amu fi looloo war a mën a toogloo Sénégal fii gisatuma ko man instant yi nii sa xar yi nii ak sa bëy yeeg sa nag yi nga war a jël sa waay jaay ko tukk si. te sax am na lu ma la bëgg a wax. ah bon. fan yi bëgg naa génn. dem fa. maa ngi wax ak ay partenaires yoo xamante si ni ñoo ngi nekk Italie. fa laa bëgg a dem yokk sama expérience jéem a xool nan laay utee xaalis pour ñëwaat investir ko ci dëkk bi. ah loolu de moom lu baax la moom. Europe de moom boo ma la ko dalee wax kon yow yaa ngi bàyyi woon xel kon jàmm la rek. dem ma Europe pour dox ci ay mbedd wala di liggéeyu mbedd déggoo ma xanaa dama ne dafa am ay partenaires yoo xamante si damaa wax ak ñoom. waaw ñi ngi Italie ñoom laa bëgg dem wax ak ñoom ñu trouver benn terrain d'entente xool nu ñu may financer ma ñëwaat Sénégal investir liggéey wala déggoo ma yow. yow est-ce que wér nga est-ce que ça va yow est-ce que ça va sa bopp bi est-ce que bi ngi marché yow sañ ngaa dem Europe pour ay wut ay finance ñëwaat doo dem toog foofu liggéey dimbali sa waajur yi ak sa doom jooyu sa rakk ji nga xool noo ko gisee nga wër ko foofu noonu nga toog yow sañ ngaa dem Europe ñëwaat fii nii naan da ngay wut ay investissement ñëwaat toog fii di yar ay xar ak bëy yi. yow sa xel mi kóob moo si ne dara nekk si dara te bu ma demee 15 jours laa fay am. 15 jours su ma demee liggéey li may liggéey ñëwaat toog ji bi fi mu toll nii sama bopp bi wax dëgg yàlla ci wax jeeg yooyu dafa may soxla sonal nañ ko bàyyi ba après. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko ay yàlla suñu borom bi maa ngi lay ñaan nga jubale waat ma ak sama borom kër
ñu dellu nekkaat ci jàmm. sama kol gi ak si jaare bi nga xam ne maa ngi ko jëndewoon ci càngang ma joxoon. su ma sañoon ñu dellu nekkaat ci jàmm ak salaam ndax guddi ñu toll nii metti na torop te yaakaaruma kenn ku dul yow. ñu tëj ci ko am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko